man la Mame Malick maa topp Aziz Dabala sama mag la ñoo bokk ndey ak baay waaw. waaw dañu gis ne aussi keroog biñ koy denc dafa am émotion bu forte bu génn ci yow ndax yaa ngi doon yuuxu di jooy ak lu demee noonu loolu est-ce que mën nga ñëwaat ci séquence boobu. séquence man xaw ma de ba léegi nii sax après laa lay soo ko yëg ko. maanaam bi nga koy def yëguloo ko ni yaa ngi koy def. non yëgu ma ko wax dëgg alors lii ñu ci tuddee ku mel ni Nabou Leye est-ce que déjà ñoom est-ce que présent nañu ci dëj bi est-ce que seen waa kër ñëw nañu jaale leen moo xam démb la moo xam bërki démb bi affaire bi amee ak léegi ak tey itam lan moo ci seen taxawaay ñoom Nabou Leye ak waa këram surtout. waaw waa këram Nabou Leye moom ñëwoon nañ ci dëj bi quoi sama juumu daal ñëw nañ ñaari yoon waaw ñaari yoon daal ñëw nañ. kon relation yi ngeen doon am ak ñoom démb ak bërki démb ba tey yéen a ngi koy continuer di am ak ñoom. waaw war naa mën a nekk kay effet leere moom lépp war naa mën a nekk parce que ñëpp waa ko jëm Nabou Leye ak suñu waa ko yëpp benn lañ te yàgg na quoi loolu démb la woon. waaw li ñu wax aussi ni ñoom ñaar dañu doon génn maanaam à part liggéey bi dañu doon génn te mu nekk ci PV bi ci li ñu for bokk est-ce que loolu yëgoon ngeen ci am na lu ngeen ci yëgoon. non loolu mu wax dëgg fa yàlla moom xaw ma si woon dara. Nabou Leye ak Aziz moom Aziz mooy Nabou Leye mooy Aziz waaw Nabou Leye mooy gëj naa kaa gis Aziz laa mujjee gis quoi Nabou Leye ñuy gis maa moom bëriwul aw ma woon sax contact am problème bi la moo tax ma amante moom contact mais Nabou Leye wax dëgg fa yàlla moom Nabou Leye la quoi borom baax la Aziz tamit moom borom baax yàgg nañ trop xëy na tamit nag comme lii mi ngi si loxoy yoon moom nañ bàyyi noonu rek yoon def liggéeyam quoi. d'accord ginnaaw loolu leneen lan nga ci sànni ak surtout milieu danse bi surtout avant sax ñu ñëw ci milieu danse bi Aziz naka la féetewoo seen waa kër ci wàllu taxaw est-ce que mën nga ciy ñëw tuuti ci témoignage. waaw Aziz moom su fekkee effet danse moom mën naa ne yàgg na si trop parce que def na si presque ay 20 ans 21 ans waaw Aziz man jàpp naa ne sax waykat lay doon quoi parce que dafa bëgg musique quoi. yàlla xam na ko moom waykat laa jàpp na waykat lay doon quoi mais xëy na tam yàlla fecc la ko kiwee quoi waaw yàgg na ci trop waaw moom Nabou Leye li ñu si rawante bëriwul Nabou Leye si dama ba fecc Aziz la ñoom Nabou Leye ak ñoom Ndeye Khady la ak ñoom May Gadiaga ak ñeneen bëri lañ booy Aziz ñu mu boot moo bëri quoi waaw ñu mu boot moo bëri te yàgg na si aar bi trop sax moom Nabou Leye seen diggante moom yàgg moo xam ne moom waaw mu foogoon naa ni sax daan coow lii sax du am quoi mais xëy na lii tamit lu waroon am la rek mais nañ bàyyi noonu rek justice def liggéeyam quoi moo gën. kon lii daal bett na la mais aussi peut-être dernier voilà dafa am kenn koo xam ne fi muy tudd Serigne Sarr kooku sa waajur bu jigéen ñi nga xam ne que ne boo ko gisee sax dafa yóoxu mu mel ne que ne kooku bett na la loolu ñu tudd ko ci biir bi. waaw Serigne Sarr mun naa ne ñoo bokk ndey ak baay Serigne ñoo defandoo lépp Serigne man la maasal. Serigne Sarr la Mame Malick la maag Serigne Sarr ñoo bokk ndey ak baay suñu kër yi benn kër la Serigne Sarr jour bi ñuy Aziz wàccee noonu Aziz gaañoo premier ceeb bi ñu ko toogal si dëjëm bi maag Serigne Sarr ñoo bokk benn bool affaire bi méttoon na Serigne Sarr trop sax waaw moom xam naa ni Serigne Sarr foofu fekkal ñooñu tamit day xeex man aussi noonu tamit Serigne Sarr fu ma fekk tamit ñu koy néewal doole man damay taxaw xeex parce que maag Serigne Sarr ñoo bokk benn deret. kon gëmuloo ni laale na ci. Serigne Sarr man xaw ma ndax laal na wala laalul mais Serigne Sarr wax dëgg fa yàlla moom borom bu baax la te amul benn problème mais comme yoon moo ko woo dañ déglu yoon rek waaw dañ déglu yoon rek xam man yoon woowu ma am na ñeneen ñu fi nekk tamit yoon woowu leen comme yoon taam xool yëkkati ko fekk si biir ko jël yóbbu ko. nañ déglu yoon rek su fekkee takk na yoon da ngay téye su fekkee takkul tamit yoon da ngay bàyyi comme mi ngi si loxo yoon nañ ko ñaaral rek yoon def liggéeyam rek moom it mu nekk si jàmm ak salaam rek. wala natt bi nga xam ne sa sœur bi nga doon ko wax est-ce que natt boobu tamit Aziz mooy seen wax daal wala nga dégg si dara. waaw man soo bëggee dégg Aziz mun naan at bi benn yoon la ñuy dégg téléphone wala ñaari yoon parce que maam bokkuñu heure suñu gisantee wax dëgg fa nañ toog waxtaan mbala ganteeg yooyu noonu. waaw su ma wooyee téléphone mën naa toogaat ay weer dama woo téléphone man tamit aussi noonu tamit Aziz amul benn problème wax dëgg fa yàlla maa ngi moom su ma fekkee fu ma waxee mu wax wala moom mu wax ma wax waaw bu ma soxlaa damay bàyyi sama lépp wuyu ko moom it même chose noonu mais su dee cadre natt bi mais après décembre bi laay soog a dégg effet natt bi quoi parce que am na ñenn yoo xam ne tamit
xam nga nit mu ngeen nekk famille tamit li nga am ñi nga gën a mën a waxal te man yàlla def ni man wax moom mëneewu ma ko wax mëneewu ma ko quoi man moom sama liggéey laa tal ak sama kër waaw après laay soog a dégg affaire natt bi quoi affaire xaalis beeg yooyu noonu quoi waaw. waaw loolu nga la am si lu muy wax quoi. loo koy ñaanal. jërëjëf. waaw Aziz ma ngay ñaanal rek xam naa ne moom fu mu jëm ni moom gëm naa ne moom suuf seet na si koom te tàlleeku na parce que fu mu tëdd noonu man maa nga téye dugal ko foofu mu ngi mujjee gis tamit yàggul te fu mu ko tëddal noonu moom Aziz avant mu fay dem matu sax une semaine te fu mu toog noonu di doon kii sam papa tamit foofu lañ ko tëddal moom it daa mel ni da ngaa yëgoon moom it dañ koy ñaanal rek yaayam gërëm na ko papaam gërëm na ko ay magam tamit gërëm nañ ko parce que nit moom soo koy gërëm bu ko gërëm si ay alal ngay gërëm si ay jikko ak jàmm Aziz may nañu jàmm quoi nit tamit su loolu defalee loolu ak loolu te may loo jàmm tamit moo ko zéro ñoo yem man may na ma jàmm man Mame Malick man may na ma jàmm may na suñu waa kër jàmm waaw moom foo ko fekk moom ambiance rek man nañ koy ñaanal rek lu mu doon kontaan loolu nit ñi suñu borom tamit teeral ko si àjjana yi gën a kawe. xëy na bala ñuy tàqalikoo rek dernière question maanaam des fois ñu dégg ci réseaux sociaux yi. ay contre témoignage wala boog ay témoignages yu poignant yoo xamante ni bii neexul ci xol waxu sabotage la waxu yàq la yooyu yéen famille bi naka ngeen koy dundee ak ban taxawaay ngeen ci am. waaw Sénégal moo bindoo noonu yow bii sax du ma posé question am na ñoo xam ne ñu ngi wax si yow. yow bii toog nii am na ñoo xam ne ñu ngi wax si yow te xamoo si dara parce que ñëpp mu ñëw yëkkati na woo seen loxo ne wii foog ñu am ñaan non loolu nag moo lay xam loolu lu bëri waaw moo lay gis loolu lu bëri tamit loolu mënut a ñaaw quoi ñuy wax da leen bàyyi ñuy wax rek ñuy wax ñu xamul da leen bàyyi ñuy wax rek mais ñu xam dëgg comme sama zaar yi lu ma xam man si Aziz ak lu ma xam si Nabou Leye ak lu ma xam sama famille moom laa lay témoin ak fu ma mënti dem te moom laay wax benn wax mu laay wax du ma wax lu ma xamul waaw. am na ay grands noms de l'art yoo xamante ni bii ay artistes ay yu mag lañu yoo xamante ni bii moom Aziz jot na liggéey ak ñoom ak ñeneen sax ñoo xamante ni bii dégg nañ ko xam nañ ko ci milieu bi mais gisuñu leen fii quand même loolu naka la leen def. non loolu moom wax dëgg fi yàlla moom dool déranger wu parce que nit ku nekk rek nit moom yaa xam sa bopp quoi du ma gisee doomu aadama te du ma forcer doomu aadama nga ñëwal par force si dëju kenn kon lu ko téye loolu moom la. su ngay xool sama bopp rek mënumaa dem fépp mënumaa wax lépp lu ma xam rek laay def fu may dem tamit damay leer na fii tam mën naa fa dem su ko yàlla tuddee tamit ma dem mais Aziz moom wax dëgg fi yàlla moom su demee ba dugg sa aar bi si fecc Papa Ndiaye Thiou la Papa Ndiaye Thiou moo ko dugal si fecc mooy idolam ku nekk am nga si idol mais moom Papa Ndiaye Thiou man may gën a nekk xale bañ na ma sax Papa Ndiaye Thiou lu mu sol su ko wëree si marché ba sol amu ko sax day dem ba gis benn téere mu ñawal ko même ñaw bi Papa Ndiaye Thiou ba muy yar karaw ay fexe na ba am karaw lu Papa Ndiaye Thiou def si boppam wala mu sol ko dina def la tout ba am ko waaw Papa Ndiaye Thiou moom moo nekkoon kii am quoi moo nekkoon gis nuuram dal si aar bi quoi waaw wax dëgg fa yàlla mais Papa Ndiaye Thiou sànq rek maa moom ñu ngi taxaw waxtaan ñëwoon na ñoom Ndeye Gueye ngi fi Ndeye Gueye macha allah moom di boobu ba léegi moom it bàyyiwul waaw Pape Moussa tamit même chose noonu waaw am na ñeneen artistes yoo xam ne ak ñoom am ñu ko yenn contact yi ñoom Pama ñoom ñëpp ak waykat bu nekk Grand Dakar Tarba tamit grand bu baax moom it ñëw na fi yeneen gars yi tam ñëw nañ fi mais xëy na tamit gisuntu ñu yooyu noonu quoi waaw mënoon lim ñëpp quoi mais gars yi tamit gars yi ngi fi de waaw ñoom ñëpp nag tamit ay gars yu Aziz lañ te tamit fekk si nañ ko tamit si naqar bi tamit famille Aziz tamit li ñuy dund quoi ñu ngi leen di gërëm tamit ñu leen sant bu baax a baax. jërëjëf moom dama ci bëggoon a sànni ñaari kàddu rek man en tant que xaritu Aziz Dabala maanaam message bi Aziz mujjee lancé ci réseaux sociaux yi man message boobu rek laay jaaraat muy il faut que ñu dimbali ñu ci peine de mort mu am parce que peine de mort moo fi mën a jëlee yenn ñaawteef yi parce que même affaire Aziz Dabala bi ba mu amee léegi déggan nañ fi ñetti mort ci diggante bi benn bi dégg ngeen ko Tëngéej benn bi dégg nañ ko Yëmbal benn bi ñu dégg ko Grand Yoff mais ba kañ lépp banlieue bi la mais à part ñooñu kan la nar a doonaat ëllëg fu mu toll nii looloy question bi
mais il faut que tamit ñu dimbali ñu si peine de mort te xam ni peine de mort rek moom moo fi mën a jëlee luñ fi jëlee parce que ku rey dañ la war a rey te buñ lay rey nañ la teg ci digg penc mi rey la àdduna bi yëpp gis ko teg ci seen bët boobaa def ko tu ñaawte fi li ñuy def dinañ ko arrêté boobaa ñu wàññee ko parce que tamit Aziz ñi ko def lii li ñu def dafa ñaaw ba ci kanamu yàlla parce que li ñu def boo xoolee enquête yi ak li mu wax rek di nga xam ne ñoom lu ñu def lu ñu tey la te lu ñu xam la parce que du ñu def lu ñu def ba pare demat ba ci kanamu enquêteur ñu leen di laaj ñu naan parce que dafa am lu mu nekkee woon neexuñu loolu lañ demoon pour yeddi ko parce que loolu lañ ñëw bëgg ko masquer seen ñaawteef bi waaw def nit lu ñaaw ba pare di ko waxalaat lu ñaaw est-ce que imagine ngeen loolu nan la war a toll ci doomu adama nan la nit mën a amee sadik bu toll noonu kooku est-ce que war na société war na ko jox deuxième chance kooku est-ce que war nañ ko war a mën a pardonner kooku kenn waru ko mën a pardonner kooku dañ ko war a tëj giiru dundam mu deewee ci kaso bi te tëj ko fa sax di ko jox lekk ak naan sax yàq la mais dañ leen mais ku rey nit li war a tëj jeexal wax ji li war a mën a jeexal kirim lenn kasa la mooy ku rey nit wax dëgg neex yàlla dañ laa war a rey te xam ni loolu la l'islam wax ñun mënuñoo am yërmande ba ëpp yàlla yërmande mënuñoo am xam-xam ba ëpp yàlla xam-xam te yàlla mi ñu sàkk nga xam ne lépp lu mu sàkk doomu aadama moo ko ci gënal yàlla moo ne la xaddam ni karam naa bandi aadama lépp lu ma sàkk man yàlla doomu aadama moo ma ci gënal yàlla moomu moo ne nit bu reyee nit te tay ko nit boobu noonu nañ ko rey kon ñun mënuñoo xam ba gën a xam yàlla nañ waxante dëgg mais yow daal ànd nga ci ku rey ñu rey la parce que buñ ko fi deful tamit du fi jógee nee naa la Aziz Dabala dama béeg léegi semaine tey mooy 8e jour bi tey mooy juróom-ñetti fan bi moo perte ci diggante bi nee naa la ñetti crime déggaat nañ ko fi benn bi Tëngéej benn bi Grand Yoff benn bi Yëmbal mais après kan lay doonaat voilà mais Nabou Leye bi nga xam ne tudd nañ ko ci te mu nekkoon koo xam ne ab njege ñaale la ci ki nga xam ne moom moo daal di dem waaw lan ngay daal di wax ci mbir ñun Aziz ak Nabou Leye ñun ñëpp ñun dañoo yarandoo Nabou sama waay la man sama gaañ la dama koy woo téléphone daan ko jaay pere ñuy tooñanteeg lépp ay magam yi mu bokkal deret samay waay lañ ba ci ay nijaayu deretu yoonu yàlla maam nabi famille lañ boo bëggee dégg-dëgg man lii tudd buñ ko ci tudd yoon moo ko yoon liggéey yoon la ko man li famille Aziz wax rek laay waxaat parce que man famille Aziz dañ maa jàngal ci àdduna dal maandu ak teey parce que xoolal mbir mi lu muy métti métti ak nu deret foore ak yaakaar bi ñu amoon ci Aziz ñoo ngi dal loo wax ñu la yoon de moo wax loo wax ñu ni nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam kon man tamit na ñëpp def ni ñoom na yoon def liggéeyam rek voilà man loolu lay wax da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew